jox leen la liste de toutes ces voitures là yoo xam ne présidence moo ko moom il faut revenir dans le parc de la présidence nangu bi instant yi nous sommes à plus de 90%. Ah oui? Ah oui, on a tout repris. ñaata voitures ngeen jëlagum? Ah c'est plus d'une centaine. Centaine? Plus d'une centaine on a tout repris macha allah ñun dañ ci boole pacte rek. mais vous communiquez pas aussi. non jarul mais jarul communiquer. ñun on a trouvé des biens ay kër yoo xam ne ay appartement ak ay logement présidence la ñu jox ko ay nit yoo xam ne liggéeyuñu présidence. ñun fekk nañ sax ay kër yoo xam ne ba ci yenn procureur yu nekkoon fii. di soxorlu ak di tooñ askan bi. amoon na si ñi nga xam ne yoroon nañu ay appartement leen présidence jëlal am na si ñi nga xam ne ay enveloppe ñu doon yor chaque weer. Macky yi ñu doon may chaque weer dara. enveloppe yi toll ñaata c'est des millions ce sont des millions. ay procureur ay juges yi nga xam ne ñun léegi alhamdulilah c'est plus que grave maanaam délinquance bi dëkk bii tolloon Adja Ndiab boo demee ba dugg si biir xool ngay xam ni c'était extrêmement grave donc dañoo jël ils étaient corrompus en réalité loolu mooy la vérité donc ñun nag boo leen ci wax on a écrit on fait le nécessaire actuellement ñu ngi ci oto yi chanteurs yi ñi ngay dégg ñëpp ñu yuuxu. chanteurs yi sax si lañu bokk. si lañu bokk ñëpp ils avaient des voitures de la présidence on a tout repris. ak presse bi. ah ñu bëri de wax dëgg yàlla ñu bëri daal man ba ma ñëwee présidence laa soo ko comprendre ne am na ñi nga xam ne naka te bañu ñu woon man dama yaakaar dañoo bañ waaye bañ ñu woon de dañ leen geroon di leen neexal pour ñu am taxawaay bi ñu amoon ñu ñuy xas di ñu toroxal di ñu sosal parce que ils étaient payés pour le faire donc ils étaient payés et mis dans d'excellentes conditions pour le faire mais alhamdulilah tout est bien qui finit bien kër yooyu ñu ngi ci actuellement avec le directeur de la SOGEPA Elimane Pouy tamit un homme très intègre on y travaille actuellement on reprendra tout lépp luy bien au état incha allah ci giron état lay dellu si nit dafa war a am patrimoine bâti de l'état aussi professeur déjà ça da ngay gis dans l'administration l'état dafay obligé du ay ministère di les louer avec beaucoup de millions waaw te loolu c'est depuis l'époque socialiste xam nga loolu laay wooyee l'irrationalité de l'état ak la délinquance de certains fonctionnaires de l'état aujourd'hui patrimoine bâti boobu y a un deal au niveau des impôts et domaines avec de hauts fonctionnaires yi nga xam ne ñoom dañu doon toog di xool di xam ni fii waaw xam ni fii lii état ko moom état sax xamul ni moom moo ko moom ndax dañoo jéem a sax organiser la disparition de beaucoup de traces yi nga xam ne pour ñu bañ ko mën a contrôler ñoom ñu jël ko defar ko di ko louer di ko fayee ko entre ñoom des inspecteurs des impôts li wax nii ay dossiers yi nga xam ne mu ngi ñëw incha allah rabbi mais le nettoyage ñu wax le bale Diomaye bi amul fu mu nar a bàyyi incha allah. Adja jàpp bale bi mu ngi dem de. moom bale Diomaye bale baa ngi dem fu ne. donc pour dire que des gens ont pagaillé avec le bien public et loolu depuis des décennies maanaam si man li lay wooyee benn état profond ay nit yoo xam ne xamuñu politiciens yi politique ñu ngi seen benn zone de confort bi nga xam ne état bi sax le plus souvent du ko xam ndax c'est des techniciens waaw c'est des techniciens yoo xam ne yu xam seen ay mbir ba pare fexe tout ba organiser l'opacité ak la méconnaissance de l'état sax par rapport à son propre patrimoine ils l'ont organisé ba pare di ko jariñoo lii vraiment am na si ñi nga xam ne moom du ma mën tudd seen tour ndeysaan mais xam ñaari soxna yi nga xam ne soxna yu jàmbaar lañ macha allah on les a reçus ñoom ñu ngi aux impôts elles ont beaucoup travaillé ci loolu donc et actuellement travaux yooyu mu ngi aboutir macha allah on va tout reprendre soxna Ndiab lépp li nga xam ne mooy càcc gi maître Moussa Sall mi wax naan càcc gi dafay yàgg càcc gi yàgg na fi lépp li nga xam ne mooy càcc gi détournement bi déjà nañu liggéey ci fexe détournement ak sàcc yooyu du amati Sénégal secondo dañu delloowaat bien yooyu ci amu Sénégal waaye test on va punir ces gens là pour ñu nekk ay exemple pour ñu ne bañ a topp seen ay traces ñett yi moom vraiment orientation bu leer bi nga xam ne on va y aller incha allah rabbi professeur